suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ADODM TV escale bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci maam yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ADODM TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. bismillah inna waliyallah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. kon tey dañuy wéyal tomb bi ñu nekkoon rek démb muy waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak i njariñam, waaye ba lu ñu see tàbbi comme ni ñu defoon démb rek fàttali leen ne ñoo ngi ci biir fukki fan yi mujj ci koor gi. fukki guddi yi mujj ci koor gi nag njariñ yi waxoon nañ ci lenn démb, muy am solo gum am solo ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam fonke woon tañ war leen a roy ca loola ci fonk googu. ci nañ ko daa defee ne buñ ca tàbbee dañuy yokk seeni topp yàlla, yokk seeni jaamu yàlla, yokk seeni sikrullah, yokk seen lépp lu baax luñ daa def ngir rekk fukki fan yooyu ñu mën cee dajeek laylatul qadar, ndax dañoo wax ne laylatul qadar du génn fukki fan yooyu, ñu ngi ci biir. te bisu laylatul qadar wala guddig laylatul qadar loo ci def rekk des na ko ful 30,000 fois, fanweeri junni yoon. kon buñ ci yokkee suñu jëf yu baax, jëf yooyee danañu ko ful fanweeri junni yoon. kon ñoo ngi soññee bu baax ñu gën a fonk fukki fan yu mujj yi, fukki guddi yu mujj yi, ñu di ci yokk lépp lu baax lu ñu daa def. kon ñu wéyal waxtaan wi ñu nekkoon ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waxoon nañ ne al Iqlishi waxoon na ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day lay seetal ci mbewte ak bépp taq-taq, day sellal say jëf, dalay jotale ci lépp loo mébét, di duy sa xol ak leer ba mu fees dell, da nga ci amee ngërëmal yàlla, dalay fegal tiit ma ak njàqare yee xew ëllëg yawmal xiyaam. waxoon nañ ci waxtaan yu yàgg, xam naa war naa ab fukki at sax, mi ngi ci internet bi. ñu defoon ay thème bu ci nekk, maanaam fii ci àdduna ni fi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow, booy faatu ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow, boo nekkee bàmmeel biir bàmmeel ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow, buñ dekkee bañ góor ñu jëm ca barab ba ñuy àttee ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow, buñ demee ba ca bis penc ba taxaw ñuy peese jëf yi ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow, bu ñuy jéggi siraat ni muy def ak yow ba ñuy tàbbi àjjana. loolu lépp waxtaane woon nañ ko. ku ko bëgg a nafaraat boo demee ci internet bi danga ko ci fekk, wala ku ko musta gis tamit wala mus koo déglu bu demee foofu dana ko fa déglu. kon jëruñ ñu di si ñëwaat. Cheikh Omar ibnu Saïd nee na Abdul Aziz ibnu Ali al-Makki az-Zamzami wax na ci téeram di tudd al-Fathul Mubiin fi madhi shafii' al-mudhnibin ne as-salaatu ala sayyidi as-saadaati min ahammi al-muhimmaati fi jamii' al-awqaati liman yuridu al-qurba min rabbi al-araadina was-samaawaati wa annaha tajlibu al-asraara wal-futuuhaati wa tasfi al-bawaatina min jamii' al-kaduuraati wa annaha tata'akkadu fi haqqi ahli al-bidaayati wa arbaabi al-iraadaati wa ashaabi an-nihaayaati. mu ne ki nga xam ne jege suñu borom subhaanahu wa taala rekk ko yitteel, dara ëpp solo ci moom ci muy julli sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem waxtu yi. kon ki bëgg a jege yàlla nga xam ne moom objectif am du lu dul yàlla ak jubloom du lu dul yàlla, kooka mën naa taqoog salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, dana ko womat ba teg ko ci loxoy suñu borom subhaanahu wa taala. mu ne da koy ñoddil mbooti suñu borom yi mooy secret yi, di ko ubbil bunti xéewal yi, di seetal ruuxam ak xolam ci nax-nax yi ba mu set wecc. mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy jariñe kii door a sóobu ci yoonu yàlla, noonu lay jariñe ku àgg ci yàlla ba noppi. kon amul ku ko war a weesal boppam. ki nga xam ne yàlla da ko yitteel mu tàbbi ci xolam, mu war a jóg nag sóobu tege ci yoon wi nga xam ne muy jëm ci suñu borom subhanahu wa taala,
nee na kookee na ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam di jariñe noona dong tamit lay jariñe ka nga xam ne àgg na ci yàlla ba noppi. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ñépp lay jariñ moo tax mu ne amul ku ko war a weesal boppam. cheikhuna al cheikh ahmadul xadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakatihi wax na ci téeram bi tudd masalikul jinaan fi jamci ma farraqahu daymaani ne amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu'ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i al-fardi faltantabihi. nee na loo mën a jàpp di ca sàkku àgg ci yàlla ak am ngërëmal yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a màgg gën ko ca gaaw. waaye nag nee na na fekk ngay def farata yi ba noppi farata yi nag mooy julli juróom yi, aj màkka bu jàppande, natt azaka ci àll ju ko mate, woor weeru koor. yooyu yi nga xam ne suñu borom moo la ko sant nga xam ne boo ko defee mu fay la, boo ko deful mu duma la, na fekk nga def yooyu ba noppi doog a tàbbi ci def luy naafila. naafila mooy laneen lépp loo xam ne lu baax la te nga ci sàkk ngërëmal yàlla. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom it dafa bokk ci li nga xam ne moom it dañ ciy sàkku ngërëmal yàlla. moom it suñu borom moo ñu ko sant ci alquraanul karim yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima. neen na ginnaaw farata yooyu yii nag moom laneen loo mën a jël di ci sàkku ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak àgg ci yàlla salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën a gaaw. wax na ba tey moom cheikhuna alxadim qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alhibbi sallallahu alayhi wa sallam. cheikhuna alxadim nee na al imam assanusiyu nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li mu lay ñoddi di la taf ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doyub sëriñ. ndax boo jëlee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam taqoog moom di ko def bañ koo dagg mukk di ko baril te di ko def addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo lay yaral boppam moo lay wommatal boppam ba teg la ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala te loolu rek la ab sëriñ di def loolu rek la ñuy doy ab sëriñ. kon moo tax sëriñ bi ne al cheikh as-Sanusi wax na ne boo taqoog salaatu alayhi wa sallam doy na ab sëriñ. boo demee ci masalikul jinaan cheikhuna alxadim tënk na lenn ci njëriñi salaatu alayhi wa sallam ci lu ëpp ñaar fukki at yat loolu lépp day wone ne moom salaatu alayhi wa sallam amul lu mu yemal ci màggaay ci am njëriñ ci jullit bi. salaatu alayhi wa sallam ay njëriñam mbokk yi kenn mënta wax lépp incha allah daañu ci ñëwaat yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi lay fàttali nga julli ci ngat gi mu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen di abonné fii ci ABDN TV parce que lañ bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.